salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur 221 Dakar xool leen bu baax image yi ñu ngi nii ci benn salle d'attente wu benn entreprise am na nit ñu bëri fi nekk toog di xaar waaye dans quelques secondes dina am benn téléphone portable bu ñu fiy sàcc te soxna si ngeen di gis nii en image mooy def mbir mi te lu gën a yéeme ci mbir wi mooy kenn gisu ko ba muy jël téléphone bi dinañu décrypter li am ci caméra de surveillance yi ak méthode bi soxna si utiliser ba mën a jël téléphone bi et surtout lan ngeen war a mën a def pour mën a éviter genre situation yi nii nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee mbir mi doy na waa topp waaye nañ analyser première phase approche bi problème bu baax bi jinki pour muy dugg si moom dafa calme et stressé wu benn yoon moom nag moo ngi sol benn bonnet pour bleu ak benn jacket loolu nag dafa nekk benn style boo xamante ne dafa ordinaire amul leen loo xamante ne mën na suggérer que ne kii nii dafa ñëw pour sàcc benn constat bi ñu mën a def bu di xool leen kii wala nekk si accueil bi saa bi kenn nekku fi te lii nii ça laisse à désirer su bërëb boo mel nii dafa vital ci entreprise wala koo mën a bàyyi nii sans surveillance au minimum il faut mu am kenn koo xam ne dafay nekk parce que gars yi il suffit d'une seconde mën nañ def benn affaire boo xam ne bàyyi woo ci xel rek te loolu mën na la jural ay problème yu bëree bëri beneen constat bi ñu ne def aussi mooy ñeneen ñi teew ci accueil bi ñooñu bàyyi ñoo xel benn yoon comportement jigéen bi benn sax ñoom loolu intéressé wu leen maintenant parce que suñu bàyyi woon xel tuuti dañuy gis ne comportement xale jigéen bi nekkul lu normal te kii nii am na lu bëgg mais malheureusement ci situation bii nii loolu am si téléphone portable bi dem na si anam bu doy waar mais lii nii mën nañ si jàng lu bëree bëri j'espère que apprécié ngeen vidéo bi bu baax a baax ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si soo ñëwee wante ba beneen sur 221 Dakar